asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyooti bu baax te di leen delloote siyaar di leen fàttaleeki rek ne ñoo ngi woon ak yéen ci naafilay koor gi di naafila yi ñuy woowee naafilay Sëriñ Souhaïbou na tolloo nag ci guddik fukkeel gi ak juróom-ñeent mooy 19e suur guddik fukkeel gi ak juróom-ñeent guddik fukkeel gi ak juróom-ñeent nag Sëriñ Souhaïbou mi ngi koy jagleel ak naafila bu am njëriñ ci téeréem ba ndax Sëriñ Souhaïbou mi ngi wax naan julli gi ñu ko jagleel képp koo xam ne julli na ko ci bis boobu mooy 19e suur képp koo xam ne julli na ko Sëriñ Souhaïbou nee na googu julli ak fayam moo di àjjana julli goo mooy julli goo xam ne ak fayam àjjana képp la àjjana rek lañ la koy fayee te yemut foofu nee na te ku ko def yàlla dana ko musal ci lépp lu mu ragal lépp loo xam ne da koo ragal rek yàlla dana ko ci musal moom mi julli googu te bu ñaanee aajoom yàlla dana ko fajal aajo ja bu jullee ba noppi bu ci ñaanee aajoom yàlla dana ko fajal aajo ja te seytaane dana koy daw kooku dana nekk koo xam ne seytaane da koy daw te faw dana deeyaale ak ngëm moom mi def loolu faw rek dana deeyaale ak ngëm te kuréel bay njëkk a tàbbi àjjana ca lay bokk kuréel bi nga xam ne mooy njëkk a tàbbi àjjana ci kuréel boobu lay bokk moom julli gi nag naka lay demee ñaata rakkan lay doon ak loo ciy tari julli gi juróom benn rakkan lay doon 6 rakkan bu ne boo jàngee Faatiha teg ci Lixlaas juróom-ñaari yoon rakkan bu ne boo jàngee Faatiha teg ci Lixlaas juróom-ñaari yoon kon julli gaa ngoogu julli gu am solo la leen wax rek ngeen di bàyyi xel yeneen julli yi te bu leen fàtte abonné ci seen bi nag te bu ngeen abonné ngeen bës ci cloche notification mooy tax vidéo yi ñuy dugal yëpp muy mën di ñëw ci yéen ngeen di mën a yëg ne dugal nañ ak vidéo kon ba beneen ak jàmm insha allah rabbi asalaamaaleykum wa rahmatullah